de dama lay wax ni la askan wi daal nan dala seen xel bu baax a baax suñu diggante ñu na Côte d'Ivoire te xam ni dana metti lool wante Sénégal mooy mujjee ndam li suñu diggante Côte d'Ivoire incha allah. qualifié nañ 8e de finale am kii di Côte d'Ivoire match bu metti. waa Sénégal moom match bi dinañ ko gagné est-ce que dinañ ko gagné. Sénégal moom jàpp naa ne. li ma gisagum. gisaguma lu taxaw ci kanamam. man loolu laa mu ngi faagaagal de. waaw gisaguma loo xam ne. mën na baare Sénégal. Allah tey jii am nga yaakaar ci Sénégal jël ndam li foofu. xoolal meilleur entraîneur ci monde bi. 10 ñu ñëw entraîner waa Côte d'Ivoire pour défendre Côte d'Ivoire ak Sénégal. mënuñ ci dara. gis nga bal bi ñu koy booy yi koy bugg di téye Sénégalais yi bugg di téye bal bi. maanaam fi ñuy bugg di jaar Côte d'Ivoire waa équipe Côte d'Ivoire duñ leen gis. jërëjëf seeni làmmiñ baaxul ba pare ñi me ngeen wax ñi me ngeen ay fen seeni làmmiñ baaxul ñi me ngeen ay fen léegi tout ça pour ça na ngeen dafa coono am ngeen jàmm naka tarax laxi réew mi rakkam jeeg rukum ji yéen a mën a fen waaw yéen a mën a fen yéen a mën a fen tey yéen a mën a fen suba yéen a mën a fen ginnaaw suba waaw léegi mi ngi ni acca bu fi kenn génnaat di lay nag bu fi kenn génnaat di lay bu fi benn doomu aadama wala benn sëriñ génnaat di lay waaw pour muy leer parce que yéen sélection bii wax dëgg yàlla ay fen man ngeen ko waaw ay fen man ngeen fa da ngeen ci doon dal rek li ngeen def ñëpp ko man li ngeen di def ñëpp ko man da ngeen ci doon dal rek di ci dal rek yàlla def nag yàlla moom maanaam nit bu bëggee jël place u yàlla wan la mooy kan ay fen ngeen di baax parce que nag li gën a garaaw nag ci àdduna mooy nga yoruk njaboot bis bu nañu naan la da ngay fen loolu baaxut bàyyi leen ay fen baaxul waaw ñu ngi nii nokk nañ ñu ci zéro nokk nañ ci gratuite voilà seeni làmmiñ maanaam seeni làmmiñ ànd naag cat ñi mi ngeen ay wax waaw nokk nañ ñu ci zéro léegi wax leen acca wax leen acca Sénégal day dóor rek day def lii day waa léegi acca Sénégal dóor na kay waaye man ngeen a fen waay lii lan la buñ waxee rek ñuy lebbal nekk ci réseaux sociaux yi di wej-weji te xamu leen tus maa mën dëgg man bala maa gëm ni maa mën nga dëgg man li ngay def da ngay toog sa pegg toog sa roqu doomu aadama yi fekk la fa ngay faj seeni aajo ñoom seen bopp ñoo la naan diw de man na diw de xam na waaye promouvoir sa bopp far force di ñu imposer sa bopp far force te ñun xam nañ ni lii nekkul seen bopp yi da ngeen di gént rek di wax dara xamoo leen ko jërëjëf ak seen gémmi yu mokk du ngeen wax dëgg voilà léegi tout ça pour ça Côte d'Ivoire nokk ñu ndànk sax Côte d'Ivoire moom ñu suñu ndànk waaye nag man li ma jaaxal mooy Côte d'Ivoire fu mu jaar xam nga loolu tamit lëfa ngi ci man problème beeg Côte d'Ivoire man Côte d'Ivoire dóor gi mu ngi dóor jaaxaluma de Côte d'Ivoire lan la doon wutaat ci CAN bi ci Coupe d'Afrique bi maanaam Côte d'Ivoire noonu naa daa toog am toogul déet damay laaj xam nga man du ma amateuru bal neen dafa coono Côte d'Ivoire noonu naa dañ ko noq ñeent mu toog waaw Côte d'Ivoire lu koy indiwaat ci CAN bi lu koy indiwaat ci yëf yi loolu bëgg naa ci ay leeral ci commentaire parce que Côte d'Ivoire ni mu tëbee miir dafa yomb waaye nag pays organisateur moom il est toujours favori moom dinañ jéem a jaayanteeg moom ba final di ko puus waaw Côte d'Ivoire moom du ma leen wax dara waaye nguur si boppam bi mel ni kubéeru parfum ŋaamam yi mel ni poche bolok kii lu man daal sénégalais yi daal lu tee ngeen fàq fekk ko ci stade bi noq koy yari Dakar nguur si di njaag mooy njaag lu di njaag nguur si yey njaag arbitre bii dama yaakaar daa jot ay frais de faral kii non daa jot ay frais de faral kii dañ koo yabal ci ñun wala mu am ndombagum doon testé ci biir stade bi arbitre bii kuy wër fa ko cher rek jarul sax sori mi ngi kii kacapan dëgg ngi nii arbitre bi du nitug dara kii moo ñu wanteer parce que nag yëf yi seetaan naa ko waaw mënuma concevoir bu Sénégal amee penalty mu ni déet bu ñëwee amee penalty mu accordé way kii di xaj di jaune nag yor ay carton jaune am
ay carton jaune am la yor ci terrain ba ku mu xool neexoo ko mu jaune la arbitre bii mooy ban xeetu arbitre dama ni arbitre boo xam ne da lay xool supporter yi sax da leen doon jaune arbitre bii di xaj arbitre bi supporter yi sax bàyyi dañ koo jaune si xam ne nugum dañ koo jaune ci kaw podium ba stade ba lañ leen fekk ca podium ba dóor leen carton jaune waa ana supporter ak jaune nag na nga def ak coono arbitre bii la fa ngi ci moom de talax-laxi jaune bàyyi siise ñu ne déeta waay bàyyi xaw ma Tony Sil wala xaw ma kanati la sax am Fadiga kan la ci jaune am na ki neen comme jaune ci wet gi moom daal ba muy dem vaar ay jaune am la yor di tàllal rek bàyyi mi ci jal bi dañ koo jaune Cheikh Abdou nugum mi dañ koo jaune waaw arbitre buy jaune nag xam nga arbitre bii lëfa ngi ci moom arbitre buy jaune bay jaune ay supporter lii lëfa ngi ci arbitre bii du nitug dara bàyyi yu tamit waru woon a dige bàyyi yu sundur lu muy dige ba ma ko déggee muy jubilé premier mi-temps benn bi bàyyi yu di jubilé laa xam ne ñàkk nañ kum faral nga daanu yu sundur du ànd ak kuy dem du ànd ak kuy dem bàyyi yu diir projet du ànd ak kuy dem non ba ma déggee mu naan équipe bi bu ñu gañee xaw ma 70 millions xaw ma 60 millions laa ni see bul ba ca la tournée ca la sëriñ yëpp daanoo ca la maama ni 2023 yëpp daanoo kenn xamut lii lu mu doon neen def ak coono lii lan la seen làmmiñ yi ngir yàlla ak yonent bi neen def ak coono cat baaxul bu rayul semmal daal ñun daal Sénégal làmmiñ ñu son réew mi cata ngi fi de réew mi est-ce que laajul sangat nag cata ngi fi de cata ngi fi quoi nag wax dëgg yàlla cata ngi fi nag waaye déedéet nag waaye seen këfin yi lafin leen ko dama ni seen këfin yi lafin leen ko tëj leen seen keblon yi ngir yàlla yonent bi seen wax bari na de ñun wax jiguñu wax jigul réew mi salaamaaleykum maaleykum salaam cat réew mi cat jigu ko seen këfin yi lafin leen ko waaye déedéet nag waay ginnaaw bi arbitre bi defee la ko safit yéen it seeni làmmiñ bokk na ci nu ñu téye de ñun sunu biir ñoo catu sunu bopp ñun sénégalais sunu biir ñoo catu sunu bopp waaye Côte d'Ivoire miit wax dëgg yàlla lëfa ngi ci moom parce que nag man Côte d'Ivoire yaakaaroon naa ne pare na nekkate day tëb miir na mu def ba tëb miir nag ñoo ko xam arbitre moom jot nay fere dafaral moom ci jaayira lii moom leer na ma naañ arbitre bi xaj la arbitre ñi toog ci tout sax doon zone ku yëngu mu zone la moom daal daa mel ni ku yor toolu mboq rek arbitre bi defee ku yëngu mun la dagaj carton zone boppam bi mel ni suuri ordinateur billaay yaanu la jël doo nitug dara arbitre bii na nga dee ci laqu xorom rek booy dee yàlla boo onk yow yàlla nga jékki-jékki rek day jékki mel ni courant bu coupé kabaj ay jékki-jékki rek sa courant coupé nga faatu dem yow mal ku loo jël basar lu ko rey wala daa xañ Sénégal parce que réew mi nag lu fi nekk lépp boo leen xañee na nga def ak coono. dafa war a doon ci anam yoo xam ne pour man dafa war a mucc ayib warul doon ci anam yoo xam ne bu ñu paree après élection bi rek coow am wax am dut am wala sax contestation am kon ils prennent garde. moo tax commission bi liggéey bi ñuy def pour man dañ ko war a. oui man day faat na def ak coono ndëkkate tëjal xam naa fa nga jëm juróom-ñaari charge yi Baye Ali Sène daa bëggoon ñu lan démissionné xëy yombul Macky Sall luppe Baye Ali luppe xëy yombul liggéey yombul juróom-ñaari charge yi bu ngeen ñàkkee fayda laax de neen def ak coono ma ni bàyyi juge bàyyi conseil constitutionnel xaw ma bàyyi cour suprême bu ngeen ñàkkee fayda démissionné ndax ñàkk fayda yii ñàkk seenub liggéey yombul de te place yi ngeen yor de layame ay xale yi 17 ans 18 ans ñu ngi doog a génn école nii ci gratuite ba tey amuñ ci luñ jàpp bu ngeen di bàyyi ñuy dugg te li ngeen di bañ bu ndikkee dañ koy bañ kon boog téye leen dama ni côté yooyu la lànk leen juróom-ñaari charge dañoo bëgg a randal élection yi ay fake news la lànk leen xëy yombul xaw may ndoget lan sol xaw may marinière seen rangaloo jekk dama dee de dama ni lànk leen xëy yombul
voilà ku fi talax-laxi bàyyi sa liggéey ndax bàyyi aali seen mii day dem de jeexal na nday faatu fa la jëm xam naa ni fa la jëm jërëjëf nday faatu seen TV ndëqata yoon wi nga jël baaxul de yaa ngi nii biir yow mal xiyaam di taxawaale yow te yëgoo ko nday faatu noo def ak coono ma ni yaa ngi nii yow mal xuloo jël basar nii di taxawaale te yëgoo ko yow lan moo la soppi lan moo fi ñor ban koy macc nday faatu na nga def ak coono xaritu xol soppeeku nga de mbaa kenn yabu la dama ni xaritu xol soppeeku nga nag soppeeku nga de ba nga bàyyee diwo ay daw meek ay ñoom rek daa am xaalis léegi daa am xaalis bu jëkk ay ñoom rek lay diwo ay koko bati iskin laay léegi nag ay diwi cher lay diwo moo tax mu fuuy ñàkk jigul gor faqir la woon de yorul waaye léegi dox dëgg yàlla macha allah laf bus moo tax nga réew noonu dafa la neex ba kenn laal la waaye nag juróom-ñaari charge yi moom duñu bàyyi ci wa iran ak wa baati man ndax yéen seen kër yéen a fay joxe dépense de juróom-ñaari charge na ngeen def ak coono dama ni seen kër yéen a fay joxe dépense bu ngeen bàyyee ndax ñàkk fay de man yoruma lu ma leen yónnee de yoruma lu ma leen yónnee sama bopp laatal wax dëgg yàlla man sama bopp ma xëyee bala ma def bii problème la kon nag comme yàlla def na yéen juróom-ñaari charge am na ci lu ngeen jàpp di ci dimbali seenu njaboot wax dëgg yàlla jàpp leen ba mu dëgër këcc yu ñàkk fay day bu taxee ngeen bëgg a démissionné ndax lan ay ndali élection wax dëgg yàlla na leen coûté cher ñun yoruñu luñ dimbalee kenn ñun ay faqir lañ yoruñu de ku fi bàyyi sa place ndax bàyyi aali seen day dem te ñun ku fi démissionné ndax bàyyi aali seen bu jógee duñ la jël de boobaa man maay taxaw ci buntu kii man fii waaw bi yëpp jàllee yàlla def bàyyi Sonko jël réew mi ci jàmm ak salaam nii ñi ñuy jël dama koy xool de dama koy xool bàyyi Sonko ku mu jël ngoon balaa 11h30 man dinaa ko woo wala mu wax ak moom ni ko sëñ bi mu ne ma ne ko bàyyi kii baaxul waaw ku fi démissionné ndax ñàkk fayda yii buñ jëlee réew mi duñ la jël de duñ la jël day leer voilà léegi nag jàpp wéet gore wétaliku gore affaire yi kii yi bu leen ci dugg parce que nag wax dëgg yàlla bu ngeen bàyyi seen place yi bàyyi juge bu ma falaw du ma leen jël de jaay du ma leen jël de bay boobu boobaa bay boo ngeen sóorum ngooñ di ko dunde waaye du ma leen jël moom wax dëgg yàlla kon nag bay boo ngeen jàpp seen place yi góorgóorlu liggéey yokk cere doole ñeex te bàyyi aali seen lii muy def ngeen xamal ko ni ko du dëgg du yoon parce que nag gis nga réew mi li di njaak yéenee njaak bàyyi juge lëfa ngi ci yéen li di njaak yéenee njaak de bàyyi juge réew mi man ngeen koo régler ci 30 secondes ngeen régler bàyyi aali seen régler réew mi def nii tegu ci yoonu siraatal waaye du ngeen ko def duñ ko def seen patron lañ nuru loo ko wax mën la duma ko def bàyyi aali kenn xamul lu muy def ay Macky kenn xamul lu muy def ay Macky na nga def duma ko def dafa ngi ci réew mi juróom-ñaari charge nag moom bu ngeen bëggee dégg dëgg fi ngeen téye foofu la ku fi tarax laxi rakkam bàyyi sa place ndax yu ñàkk fayda yi daay la door nga sa loxo ci ëkk xale yi ndaw nga ci réew mi jàng doo ko génn école te seen place yi booy yittewoon nañ ko trop te ak ñoo am talent booy yu xarañ laa ci gis am naa ci waajoo xamante ne ndeysaan li tax nag man ak moom jubóowun bi mu nekkee gone dama ko fi dumawoon duma yu métti waa ji dama ko dumawoon duma yu métti temps booy waaye waa ji léegi juge la dama bëgg a laaj nag yéen sénégalais ba xam man mucc naa wala muccaguma te nee woon na ma dinaa fay moom booy la nag moom bu luy métti sax bu luy métti dama ko luy métti waaye léegi ab juge la de am garaawul tout le moment rek yàlla ak ndogal parce que nag du muy doon gone laa ko fi duma woon du muy métti léegi nag màgg na te yàlla def na ab juge la te ba tey jubóo woon xëccoo naa ak jubóo côté bu ne nag waaye nag daa dëgër de sénégalais yi ngeen def ak yoonam juge la léegi de bu kawee sax bu kawee te du ma woon naa ko du muy métti waaye xalaatee du muy damay rus sax waaye léegi yàlla def na ab juge la de am day xaar ma am problème yal nañu yàlla musal ci cat baaxul yal nañu am musal ci cat xam naa ne moom bis bu ma demee fee moom du ma wax lu may wax dafa ne attement du muy métti wëlbati ku am problème du ma laal suuf karo yi du ma ko laal du ma laal suuf
salaamaaleykum maaleykum salaam ooy yooyu yàlla bu mu am loolu boo ko xalaatee rek damay bëgg tukki yàlla baax en tout cas sama waay la de waay la da ku ko bëgg laat xeer booy la woon temps booy xeer booy la woon boo ko xalaatee rek sama appétit day coupé yàlla baax na